bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur suñu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant suñu borom waaye di julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama di nuyu mboolem waa daara ji yëpp bu yëpp islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu am mbégte del siwaat ak yéen ci seen jotaay bi ñu amal salaata bu jot ci téere bi ñuy wax albarsanjiyu nga xam ne sëñ Musaa Ko moo ko way tur wi ci arab di xilaabisul marjaan muy téere bu am solo buy wax ci jaar-jaar yonent bi ak siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi woon ak yéen ci bunt bi nga xam ne ci la sëñ Musaa Ka di wax sañ-sañ yi nga xam ne moom la yonent bi sañ fii ci àdduna bunt boobu ci lañ tolloon kon xam naa dañuy sof rek fa ñu tolloon te mooy ku ŋàññi yonen ñu war laa rey te kenn du la tin sa damm neen nga xaraf fi naari yallahu tey bayit woowu rek ci la ñuy jëmal seen jotaay ku ŋàññi yonen ñu war laa rey te kenn du la tin sa damm neen nga xaraf fi naari yallahu ku ŋàññi yonen ñu war laa rey te kenn du la tin sa damm neen nga xaraf fi naari yallahu ku ŋàññi yonen ñu war laa rey te kenn du la tin sa damm neen nga xaraf fi naari yallahu bayit woowu insha allah ci la ñuy jëmale sunu jotaayu sëriñ Musaa Ka dafa wax ne ku ŋàññi yoneen ñu war laa rey te kenn du la tin sa damm neen nga xaraf fi naari yallahu ku ŋàññi yonent bi wax ci moom loo warta wax dañ laa war a rey te kenn du la tin kenn du la ñaanal intervention lenn ci téere sax nee nañ boo bëggee tuub sax duñ la ko may sa damm mooy sa deret damm mooy deret sa damm neen sa deret niil nga xaraf fi naar yàlla mooy nga tàbbi sawara kon lii la sëñ Musaa Ka wax ci bayit bi waaye bu ñu demee ci téere bu ñuy wax as-Shifaa bu Xaadi Xiyaad danañ fekk mu gën a leeral bayit bi sëñ Musaa Ka wax mu leeral ko ba mu leer nañ ni ci téere boobu may wax te Xaadi Xiyaad def ko te mooy buntu bi ñuy wax fi bayaani ma huwa fi xaqihi sallallahu alayhi wa sallam sabba aw naqasa min tahrijin aw nasin foofu danañ ko fekk bayit bi sëñ Musaa Ka wax te mooy ko ŋàññi yoran ñu war laa rey te kenn du la tin sa damm neen nga xaraf fi naar yàlla fa la ñu fekk leeral ba ñëpp ci borom xam-xam yi dañoo d'accord ne ku ŋàññi yonent bi wala nga ayibal ko wala nga indi ci moom ak wàññeent ci boppam ci jëmmi yonent bi wala askanam wala diineem wala benn jikko ci jikkoom yi loolu yëpp ku ko def rek moom dañ lay rey waaw boo demee ci téere boobu da nga fekk mu naan ku ñu wax Abu Bakr ibnu Munzir nee na ajma awaamu ahli ilmi ala anna man saba nabi sallallahu alayhi wa sallam yuqtal Abu Bakr ibnu Munzir nee na mboolem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne ku ŋàññi yonent bi dañ lay rey mu ne bokk na ci ñuy wax loolu ne ku ŋàññi yonent bi dañ lay rey Malik ibnu Anas wax na loolu imaamul Laysi wax na loolu imaam Ahmad wax na loolu Isxaaq wax na loolu te lii mu wax te mooy ko ŋàññi yonent bi dañ lay rey mooy mashabu Shaafi'i ku ñu wax Xaadi Abul Fadl nee na loolu tamit mooy waxi Abu Bakrin Sadiq radiyallahu anhu te nee na wala tuqbalu tawbatuhu inda hawlaay te mooy ak tuubam sax duñ ko nangu fi ñii mu tudd nii kon loolu mooy li sëñ Musaa Ka wax ne ku ŋàññi yonent bi ñu war laa rey te kenn du la tin googu mooy wala tuqbalu tawbatuhu inda hawlaay lu mel noonu ne ko ŋàññi yonent bi dañ lay rey
moom la Abu Hanifa wax ak ay ashaabam moom la imaamu Sawri wax ahlul kooku moom lañu wax aw saax yi moom la wax waaye nit tamit dañoo wax ne loola ridda la te mooy génn ci diine la lu mel noonu la Walid ibnu Muslim nettali jëlee ko ci an Malik lu mel noonu la at-Tabari nettali jëlee ko ci Abi Hanifa ak ashaabam sax noonu wax na tamit nekk ñaañ yent bi loolu daa mel ne riddatun la te mooy génn ci diine moo ak seen jaxatu ñoo ñu yem nga xam ne werante bi mooy ndax bu tuubee danañ nangu tuub wala déet wala yéefar la wala du yéefar ndax dañ koy rey reyu géttan wala dañ koy rey reyu kéefar ci loolu lañu wute waaye jëmmi rey gi moom wutewuñ ci boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ne ku ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ lay rey fa ñu wute nag mooy ndax boo tuubee danañ ko nangu wala déet wala ndax reyu kéefar dañ lay rey wala duñ la rey reyu kéefar dañ lay rey reyu géttan waaye xamuñu borom sifa nee na xamuñu ci borom xam-xam yi koo xam ne nii àndoo ci ne ku ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ lay rey ijma am na ci loolu moom leer na ba ci sax lenn ci az-Zahiriyya mooy ngir imam Abu Daawud as-Sawi sax ñoom wax nañ sax ne ki ku wàññi yonent bi moom itam dañ lay rey nga xam ne ab yéefar ngay doon Muhammad ibnu Saxnu nee na mboolem borom xam mi dañoo dëppoo ci ne ki ŋàññi yonent bi kooku ab yéefar la te it yàlla tëkku na ko ci mbugalam te it atteem ci borom ci xeetu yonent bi mooy alxatlu dañ lay rey ku ñu wax Ibrahim ibnu Xuseynu bun Xaalid alfaqih moom lu mel nii la wax ne ko ŋàññi yonent bi dañ lay rey daal ci sukkandikoo nag indi ci aw lay ci Xaalid ibnu Walid mi reyoon Malik ibnu Nuwayra ci wax ju mu waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te anta teggin mu daganal deretam ñu rey ko kon ci la sukkandiku ci lañ sukkandiku wax loolu ku ñu wax Suleymaan al-Xitaabi yu nee na laa axlamu ahadan min almuslimina ixtalafa fi wujubi qatlihi ida kaana musliman nee na xaw ma kenn ci jullit ñi koo xam ne ni moom wute nga ci de ku ŋàññi yonent bi dañ laa war rey ku dul jullit daal ku werante ci loolu nee na gisu ko ba tey Ibnu Xaasim loolu la nattali jëlee ko ci imaamu Malik ci téereb Ibnu Saxnoon ak Mabsuut ak Utbiyatu ba tey Ibnu Mutraf loolu la nattali jëlee ko ci Malik ci téereb Ibnu Habib ne man sabba nabiyu sallallahu alayhi wa sallam min al muslimina qutila walam yustatib ku ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ lay rey amoo ak tuub sax moom dañ lay rey Ibnul Xaasim loolu la nettali ne ku ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga wax ci moom lu nuru ŋàññi wala saaga wala xeet yu mel noonu dañ lay rey mu ne ak atteem nag ki def loolu atteem ci umma bi mooy alxatlu ni ñuy def as-sindiix ndax sun borom moo farataal ñu wekk yonente bi moo farataal ñu topp ko waaw jël nañ ci Usmaan ibnu Kanaana boo demee téer bu ñu wax al-Mabsuut mu ne ku ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jullit ñi dañ lay rey wala ñu pànd la ngay dund te amoo ak tuub imaam ba nga xam ne moo jiite jullit ñi nag mooy tànn ndax dañ lay rey wala dañ lay pànd am na ci riwaaya abil mushab ak ibnu abi uways ñoom ñaar yu ne samihna malikan yaqul dégg nañ malik mu naan man sabba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aw satamahu aw aabahu xutila musliman kaana aw kaafiran wala yustatab ñu ne malik nee na képp ko ngaañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga ayibal ko wala nga wax ci moom lu safaanu dañ lay rey moo xam julit nga moo xam yëfër nga te am duñ la sàkkul ak tubbe naan la nangam ak nangam loolu amul boo demee ci kitaabu
Muhammad nee na ashaabu Malik ñooñu xibaar ne Malik nee na ku ŋàññi ab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak beneen yonente ci yonente yi moo xam jullit nga wala yëfër nga dañ lay rey te wala mu sa tab asbax nee na ki def loolu moom dañ koy rey ci àll bu mënu doon moo xam da ko feeñal wala da ko nëbb ndax wala yustataabu li anna tawbatuhu la tuxraf waaw lu mel noonu la Abdullahi ibnul xikam wax ne man saba nabi sallallahu alayhi wa sallam min muslimin aw kaafirin xutit wala mustatab ku ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julit nga wala yëfër nga dañ lay rey lu mel nii la tabar yu nettali jëlee ko ci Ash'ab mu jëlee ko ci an Malik mooy imam Malik ibnu Wahab loolu la jëlee ci an Malikin waaw lenn ci borom xam-xam yi moom la Xaadi Xiyaad wax waxaala baxdu ulamaina nee nañ dañoo dëppoo ci ne képp ku ñaan yàlla ab yonent nga ñaan ko alwaylu nga ñaan ko tuskare wala yu mel noonu ci lu ñu sib sax dañ lay rey bi lasti taabatin kon foofu moom maslaawuñ ci mooy ku ŋàññi yonent bi dañ lay rey loolu moo waral sëñ Musaa Ka wax ne ku ŋàññi yonent bi ñu war laa rey te kenn du la tin mooy bi la sita bi ba tin kenn du la tin amook tuub sa damm neen sa deret neen nga tàbbi sawara loolu moom boroom xam-xam yi te boroom xam-xam yi waxuñu ko rek yem ci waaye dañ ko pratiquer am na ku ñu wax Ahmad ibnu Abi Suleymaan sax saaxibi sax noonu moom sax àgg na ci ne ku ne yonent bi sax daa bëgguma wax ji masalan nga ne Basture daa ñuuloon nee na ko waxoon loolu jëmale ko kenn sax dañ lay rey man xaala inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana aswad yuqtal Abu Muhammad ibnu Abi Saydin def na fatwa ci ñu rey benn waay joo xam ni daa déggoon aw nit ñuy tudd melaw yonent bi am ko fa romb ku ñaaw kanam ak sikkim mu ne da ngeen ko bëgg a xam ñu ne waaw mu ne moom nga mi ngi melaw ci romb ci sikkanam ba ak ca bindam ba mu def fatwa ne dañ koy rey ba tey fuqahaa Andalus ñoom defoon nañ fatwa ci ñu rey Ibnu Hatim ñu pàndal ko ci lu mu doon wax loo xam ne ca xawoon a xeeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fuqahaa Xayrawaan ñoom itam ak ashaabu si anoon defoon nañ fatwa ñu rey ku ñu wax Ibrahim al Fasaari yi waykat la woon bari woon xam-xam daana toog jotaayu alxaadi abil habaas waaye moom itam am na mbir yu mu waxoon ci yonte bi xaw koo xeeb rek waaye dañoo joxoon fatwa ñoom boroom xam Xayrawaan ñu rey ko ci paaka ginnaaw ñu lakk ko am na ci lenn ci historien yi ne fañ ko pandoroon bu ñu ko kiyee daal di may xibla ab xaj ñëw daal di def walx ci deretam Yaxya ibnu Xamar ne yonent bi wax na dëgg yonent bi ne laa yaraqul kalbu fi dami muslimin kon mi ngi noonu Habib ibnu Rabi al-Xarawi nee na masxamu Maalik ak ay ñooñam mooy képp ku wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne nuru na ŋàññi wala lu ko wàññi rek kooku moom dañ lay doo nastitaabatin lii mooy ngir Maalik ak ñu mu àndal kon Ibnu Xataab nee na alxuraan ak sunna yëpp ci la ñuy mën a sukkandiku wax ne képp ko wax yonent bi wala nga lor ko moo xam da nga koo gaaral wala nga wax ko directement nu mu néew kooku rey ko dafa war kon lii moom ñu wax Shifa wax ko nee na borom xam-xam yi njëkkoon ak yu mujjoon amul kenn ku wuute ci ne ku ŋàññi yonent bi dañ laa war a rey kon foofu yaakaar naa leer na kon bayit bi mi ngi noonu ku ŋàññi yonan ñu war laa rey te kenn du la tin sa damm neen nga xaraf finnaari yallaahu
loolu danañ fekk ci alxuraan luy tegtale ne ku ŋàññi yonent bi dañ laa war a rey yàlla dafa rëbb ci alxuraan képp ku lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey suñ borom dafa lënkale lor yonent bi ak lor ko moom suñ borom te amul sikki sàkka ne képp ko ku ŋàññi yonent bi ku ŋàññi suñu borom dañ laa war a rey te rëbb ñu ngi ko war a def ab yéefar te àtte bi yéefar mooy alxatlu suñu borom nee na inna lasina yuusuuna llaaha wa rasuulahu la'anahum llaahu fi dunya wal aaxirati ba tey baatub laanu dana ñëw bi maxnaa alxatlu wala baatub xatlu dana ñëw bi maxnaa ci allaxnu ñu suñu borom wax ne xutila alxaraasuuna xatalahum allahu anne yufakuun ay laanahum allahu suñu borom ne ne falaa wa rabbika laa yuminuun xataa yuxakkimuuka fiimaa shajara baynahum nga xam ne dafa rikki tirugam ci ñoom képp koo xam ne yonent bi at na ba noppi rek nga am ci ñuggi-ñuggi xol d'accord naka noonu kon ku ko wàññi wala nga ŋàññi ko ba tey suñ boroom dafa wax ne yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi ba àgg ci an tahbata a'maalukum wa antum laa tadruun nga xam ne dafay sippi jëf te lii sippi jëf mooy wedd yàlla te kéefër yokkutal kon ay yu bare bari ñëw na di leeral loolu suñ boroom nee na wala in sa'altahum la yaquluna innamaa kunnaa naquudu wa nal'abu ba àgg ci xat kafartum ba'da iimaanikum ahlu tafsir nee na xat kafartum googu mooy bi xawlikum fi rasuulillaahi loolu ngeen wax ci yonent bi naan benn palaag yooyu dañ doon foog yooyu nee na moo leen génn ci diine bu dee ijmaa moom tur nañ ko léegi li borom xam-xam yëpp nga xam ne dëppoo nañ ne ci ku ngàññe yonent bi dañ laa war a rey bu dee ci asaar jël nañ ci abu abdullah ibnu ahmad ibnu galboon mu jële ci acheikh abi sarin alxarwi mu jële ci abul hasan daari xudni mu jële ci abu amar mu jële ci muhammad ibnu nuhin mu jële ci xasis ibnu muhammad ibnu husayn ibnu subala mu jële ci abdullah ibnu musa ibnu jaxfar mu jële ci aliyu ibnu musa mu jële ci an abihi mu jële ci maamam mu jële ci muhammad ibnu ali ibnu husayn mu jële ci baayam mu jële ci hasan husayn ibnu ali mu jële ci baayam anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man sabba nabiyan faqtuluuh ku ŋàññi ab yonent da ngeen ko rey wa man sabba ashaabi fadribu ku ŋàññi sama sahaaba na ngeen ko dóor ba tey ñëw na ci xadis bu leer naññi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digaloon bi xattali Kaxb ibnul Asraf ne nañ rey Kaxb waxoon ne man li Kaxbil ibnul Asraf fa innahu yuuzi llaha wa rasulahu waaw joxe ndigal ne nañ ko rey ndax day ŋàññi day lor yàlla ak ab yonent kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax waxoon na digaloon nañu rey ku ñu wax Xiilatu te dafa xilaloon rey ga ne da ko doon lor naka noonu Aba Rafi moom itam noonu lañu ko liquidé bara nee na da doon ŋàññi yonent bi da doon lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ayibal naka noonu loolu la yonent bi digle woon yawmal fath ñu rey ibnu xatal ak ñaari jéebéeram yi nga xam ne dañ daan way di ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daa digle ñu rey leen yawmal fath am na ci benn addis ne ab benn waay da doon ŋàññi yonent bi ne man yekk fii nii adu yi waa kan moo may fegal sama noon bi fa xaala Xaalid ana Xaalid wala de man la yonent bi yónni ko mu dem liquide ko kon lii mooy tekk ne ku ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ laa war a rey te mooy li sëñ Musaa Ka wax ne ku ŋàññi yonent bi ñu war laa rey te kenn du la tin sa dama neen nga xaraf fi naari yàllaahu ba tey digal na mbooloo ñu dem rey ña ko doon ŋàññi ci yëfër yi di ko ŋàññi di ko xas di ko saaga ku mel ne Nadra ibnu Xaaris Xoqbat ibnu Abi Muhayt am na ñoo xam ne xam la fatt lañ ko rey mooy fattu Màkka am na ñoo xam ne
ginnaaw ba la ñu rey lu dul ñi nga xam ne dañoo gaaw dugg ci lislaam lu njëkk ñu leen di jàpp. kon mi ngi noonu ba tey Abdurasaax nee na am na benn waay ju ŋàññi yonent bi ne man yekk fii nii addu yi Zubayr na ko ana Zubayr su daal di lëwt ak moom rey ko. ba tey nett nañu am na jigéen ju daan ŋàññi yonent bi ne man yekk fii nii addu wii kan mooy dox sama diggante sama noonu wii Xaalid génn dem rey ko. am na benn waay ju ma masa wax lu amul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yónni Aliyu ak Subayru ñu dem rey ko li ma wax yëpp nag ku dem ci Shifaa bu Xaadihiyaat da nga ko fekk. Ibnu Xaanis nee na benn waaye ñëw na ci yonent bi ne ko yow yonent bi yàlla damaa dégg sama baay muy wax ci yow wax ju bon ma rey ko mu ne falam yi suqu zalika ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent daal loolu réyul ci moom rey gañu rek ray baay am ngir am ko doon ŋàññi. nee na Muhaajir ibnu Abi Umayya amiru Yaman dafa yónnee ci Abubakar Sadiq ne ko am na fii ci jigéen yoo xam daal dafa mu tat di way di ŋàññi yonent bi ma dagg loxoom dajji ay bëñam. Abubakar jot loolu ne boo defutoon loolu soo ko defutoon danaa la digal sax nga rey ko. Ibnu Abbas nee na am na benn jigéen bu doon ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne man lii bi xaar benn waaye daal di jug ci nitu ku bokk ci jigéen jooju ne ko yow ne ko man daal di jóg rey ko ñëw wax ko yonent bi ne ko laa yantaniu fiha insaani waaw kon mi ngi noonu. ba tey Ibnu Xabaas nee na am na genn silmaxa boo xam dafa amoon walat muy ŋàññi yonent bi di ŋàññi yonent bi mu tere ko mu bañ benn guddi mu jug rey ko ndaw si di ŋàññi yonent bi rek mu rey ko daal di xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal di neenal deretam daganal ñu rey ko. boo demee ci xadisu Abi Barsata al Aslami yi da nga ko fekk nee na bis toog naa ci Abubakar Sadiq am benn waay ñëw di ko ŋàññi ba meer loo ko am ku dugg ci Babacar ne ko bàyyi ma dax ni adrib unuqahu bàyyi ma rey ko ma dagg ma taqale baatam ak boppam. Abubakar Sadiq ne ko toogal fa laysa saalika li ahadin illa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu yonent bi rek moo ko jagoo ŋàññi ñu rey la. xaadi Abu Muhammad ibn Nasr nee na walam yuxaalif alayhi ahad. ba tey boo demee ci kitaabu Omar ibn al Aziz ci lim jëflanteeg waa Kuufa benn waay dafa diisoog moom ci rey benn waay yoo xam ne day ŋàññi Omar ibn Aziz ne ko déedéet laa yaxillu xattula imriil muslim bi sabbi ahadi min naasi ila rajulan sabba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa man sabbahu faqad xalla damuhu ne ko déedéet daganul ci benn jullit mu rey ab jullit ngir daa ŋàññi kenn ci nit ñi lu dul ku ŋàññi yonent bi daal moom sa deret moom dagan. Rashid laaj na Malik ci benn waaye bu doon ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Iraq boroom xam-xam yi fa nekk daal di fatwa atte ne nañ ko dóor. Malik mer lool daan ne waaw ginnaaw bañ ŋàññee ab yonenteem xeet wi lu muy def ginnaaw ba mu setaane bañ ŋàññi ab yonenteem daan ne ku ŋàññi yonente yi dañ lay rey ku ŋàññi saxaaba yonente yi ñu dóor la. kon gis nga sëñ Moussa Ka li mu wax ci bayit yi bayit bu bari maxanaa la bañ a guddal moo tax mën nañu yem foofu te mooy ku ŋàññi yonent bi ku ŋàññi yoneen ñu war laa rey te kenn du la tin sa damm neen nga xaratu naar yàllaaw ku ŋàññi yonent bi dañ laa war a rey te kenn du la tin te amook tuub sa deret day neen ba tey nga tàbbi sawara yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañu yàlla fayal
sëriñ Musaa Ka nga xam ne day fekk lu téere yi yaatal lool guddal ci lool mu ñëw wax ñu ko waxi wolof yu gàtt te leer te am maanaa li ma fi wax ni saraa ko lépp mu nekk ci téere Chifa li muy gudd gudd yëpp sëñ Musaa Ka tënkana ko ci bayt woowu aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala